Assalamualaikum wa Arparba sen mbokk sen talibé Maodo Ndiaye Ibnu Mbaye Atta Ndiaye ñibi ma leen di nuyu baax te di leen ziar di ñëw ci présentation bi Maodo Ndiaye bu Mbaye Atta Ndiaye Mbaye Atta Ndiaye bu Mor Kumba Ndiaye Mor Kumba bu Amadou Atta mu ndaw Amadou Atta bu Ñangwuli Amadou Atta Kan Mamu Ndiaye Bur Baka Sadikh Biram Penda Tabara Lat Samba Buri Jilen Biram Ñeme Kumba Buri bu ko defee loolu moo nekkoon présentation bi ñu ñëw Faram Facce li nga xamanteni ak lañ bokké ñi nga xamanteni lañ séx ak plateau bi ñu ñëw ci Faram Facce bi di wax nañ lañ bokké ak Babacar Sylla dañoo bokku ñaari yoon bi ci njëkk dañoo bokku ci Ñangwuli moo jur Amadou Atta Kan ak Mor Ndiaye Amadou Atta Kan jur Mor Kumba Ndiaye jur Mbaye Atta Ndiaye jur Maodo Ndiaye Mor Ndiaye jur Awa Maram jur Mati Awa jur Babacar Sylla kon foofu noonu man ak Babacar Sylla ay frère lañ mag ak rak lañ ndax ñu ñaan ñoo bokk benn maam ba ca des mooy Babacar Sylla Mati Awa moo ko jur Mati Awa moomu Baba Mati moo ko jur Baba Mati Maron Fajula Njaga Fatim Sylla moo ko jur Njaga Fatim Sylla ak Ñangwuli ñoo bokk baay kon foofu noonu man ak Babacar Sylla ba tey tamit ñun ñaar ñoo fa bokk nekk ay mag ak ay rak ndax ñoo bokk benn maam ñi ñëwaat ci Faram Facce bi di wax nan lañ bokkee ak Ndeye Assou Ndiaye ñoo ngi bokkee ci Amadou Atta moo jur Mor Kumba Ndiaye ak Fati Kumba Ndiaye Mor Kumba Ndiaye jur Mbaye Atta Ndiaye jur Maodo Ndiaye Fati Kumba Ndiaye jur Ousmane Ndiaye jur Ndeye Assou Ndiaye kon man ak Ndeye Assou Ndiaye ñoo bokk benn maam nekk mag ak i rak mag Assou Ndiaye mag ak rak lañ deuxième fi ñu bokkee waat ak man ak moom tamit ndax Ndeye Assou Ndiaye Ousmane Ndiaye moo ko jur Ousmane Ndiaye moomu noonu Amadou Fati moo ko jur Amadou Fati Socé Ndiaye Ndiaga Fatim Sylla moo ko jur Ndiaga Fatim Sylla ak Ñangwuli ñoom ñaan ñoo bokk baay kon dañoo bokk ñaari yoon foofu tamit man ak Ndeye Assou ñu ñaan ñoo bokk benn maam di mag ak i rak ma daal di ñëw def résumé bi di wax nan laa bokkee ak Ndeye Assou Ndiaye ak Babacar Sylla Ndeye Assou Ndiaye ak Babacar Sylla ñoo ngi bokkee ci Ñangwuli ndax Ñangwuli moo jur Amadou Atta ak Mor Ndiaye Amadou Atta moo jur Mor Kumba Ndiaye ak Fati Kumba Ndiaye Mor Ndiaye moo jur Awa Marème moo jur Mati Awa Fati Kumba moo jur Ousmane Ndiaye Mor Kumba Ndiaye moo jur Mbaye Atta Ndiaye léegi Mbaye Atta Ndiaye moom moo jur Maodo Ndiaye Ousmane Ndiaye daal di jur Ndeye Assou Ndiaye Mati Awa mi nga xamante ne Awa Marème moo ko jur moo jur Babacar Sylla kon ñun ñoo ngi bokkee ci Ñangwuli ma daal di dellu ñëw bokkaat ak Ndeye Assou Ndiaye ak Babacar Sylla ak Korka Ndiaye ñu bokkee ba tey tamit ci Amadou Atta Kan ndax Amadou Atta Kan moo jur Ñangwuli ak Njaga Fatim Sylla moo jur Socé Ndiaye ak Maroun Fajula Socé Ndiaye moo jur Amadou Fati Maroun Fajula moom moo jur Baba Mati ak Mor Anta léegi Mor Anta moom moo meññi Saliou Ndiaye Baba Mati jur Mati Awa Amadou Fati moom moo jur Ousmane Ndiaye moom moo jur Ndeye Assou Ndiaye Mati Awa mi nga xamante ni Baba Mati moo ko meññ moom moo jur Babacar Sylla Mor Anta Saliou Ndiaye mi nga xam ne Mor Anta moo ko meññ moom moo jur Korka Ndiaye kon bu ko defee ñun ñëpp noonu lañ bokkee nekk kenn ku ne frère ak sœur waa di ñëw ci Faram Facce bi nag di wax nan lañ bokkee ak Korka Ndiaye ñoo ngi bokkee ci Amadou Atta Kan ndax Amadou Atta Kan moo jur Njaga Fatim Sylla ak Ñangwuli moo jur Amadou Atta moo jur Mor Kumba Ndiaye Mor Kumba Ndiaye moo jur Mbaye Atta Ndiaye moo jur Maodo Ndiaye Amadou Atta Kan ba tey tamit moo jur Njaga Fatim Sylla moo jur Maroun Fajula moo jur Mor Anta moo jur Saliou Ndiaye moo jur Korka Ndiaye kon man ak Korka Ndiaye ñoo bokk benn maam muy Amadou Atta Kan
kon man ak Korka Ndiaye foofu ay mag ak rakk lañ di jaajëfal waa Parba bi yëpp nag di rafetlu vraiment li nga xamante ni joxoon nañu ko pour ñu waxtaan ci di wax macha allah kontaan nañ ci lool di jaajëfal mbokk yëpp nag ay mbokk yu ànd rek moom moo neex vraiment macha allah ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen ñëpp nag. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Ndeye Astou Ndiaye bu Bergamo maay ñëw rek di dugg ci groupe bi di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw man maay ñëw rek di dugg pour wax ni ma bokkee Aar Parba man nag yàlla dafa def dama bokk ñaari yoon Aar Parba waaw man la Ndeye Astou Ndiaye bu Ousmane Ndiaye bu Fati Kumba bu Amadou Attakan bu ndaw Amadou Attakan bu ñanguli bu Amadou Attakan bu mag boobu ci sama wàllu maam bu jigéen la muy Fati Kumba ki jur sama waajur bu góor ma ñëwaat bokkaat beneen yoon ci Aar Parba ci wàllu sama maam bu góor muy Amady Fati Ndiaye waaw man la encore toujours Ndeye Astou Ndiaye bu Ousmane Ndiaye bu Koungheul Ousmane Ndiaye bu Amady Fati Ndiaye bu Socé bu Fatim Ndiaga Sylla bu Amady Attakan bu mag kon loolu mooy sama ñaari yoon yi ma bokk ci Aar Parba mooy ci wàllu maam bu góor ak ci wàllu maam bu jigéen lu ma bokk ak Korka Ndiaye El Hadji Maodo Ndiaye ak Babacar Sylla waaw damay tàmbali ci li ma bokk ak Korka Ndiaye dama bokk ak moom 2 fois Korka Ndiaye bu Saliou Ndiaye bu Omar Anta bu Medoune Fadioula Ndiaga Fatim Sylla kon Ndiaga Fatim Sylla bi liyee nañu encore Ndiaga Fatim Sylla bu Amadou Atta bu mag kon lii ma mën leen leeral ne Korka Ndiaye sama doomu baay la ci Fati Kumba mais en même temps sama doomu baay la aussi ci Amady Fati Ndiaye loolu moo ma liyee Korka Ndiaye kon Korka Ndiaye sama sœur la bi ma jógee ci Korka Ndiaye ma ñëw leeral lan laa bokk ak El Hadji Maodo Malick Ndiaye waaw El Hadji Maodo bu Mbay Atta bu Mor Kumba bu Amadou Atta bu ndaw Amadou Atta bu ñanguli bu Amadou Atta bu mag may leeral ne Mor Kumba ak Fati Kumba ñoo bokk ndey ak baay Mor Kumba moo jur papaay El Hadji Maodo Ndiaye mooy Mbay Atta Fati Kumba jur sama papa Ousmane Ndiaye Mor Kumba ak Fati Kumba bokk ndey ak baay kon suñu maam yi ñoo bokk ndey ak baay kon El Hadji Maodo Malick Ndiaye sama frère la c'est mon propre frère en plus papaam mooy jox sama papa sagaru njaam boobu leer na nañ Maodo c'est mon frère waaw may dellu si nag ci Babacar Sylla leeral lu ma bokk ak moom may leeral di sama diggante ak Babacar Sylla di wax ne Babacar Sylla dama bokk moom tamit 2 fois ak moom Babacar Sylla bu Mati Awa bu Baba Mati Medoune Fadioula bu Ndiaga Fatim Sylla Amadou Attakan bu mag ma ñëwaat bokkaat ci Babacar Sylla beneen yoon Babacar Sylla bu Mati Awa bu Awa Maron bu Mor Ndiaye bu Amadou Atta bu ndaw Amadou Atta bu ñanguli bu Amadou Atta bu mag si Ndiaga Fatim Babacar sama cousin la si wax côté Ndiaga Fatim Sylla bi Babacar sama cousin la sama doomu bàjjan la beneen côté ñaari yoonu Ndiaga Fatim Sylla daf ñu boole am na Ndiaga Fatim Sylla bu Socé bu Amady Fati Ousmane Ndeye Astou foofu la Babacar nekkee sama doomu bàjjan ñi ñëwaat nekkaat Ndiaga Fatim Sylla bu Medoune Fadioula bu Baba Mati bu Mati Awa bu Babacar Sylla foofu tamit si côté boobu yaayam c'est ma cousine kon Babacar tamit nekk na fa sama doom waaw boobu lien laa am ak doomu Ndiayène Parba bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne kontaan naa parce que franchement li ñu ma boole nii masuma ko xam dans ma vie di sant ñëpp
di gërëm ñëpp franchement di wax ne kontaan naa wasalaam maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp franchement. waaleykum wa rahmatullah mbokki Parba seen mbokku Babacar Sylla moo leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara bu baax ñaan sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm waaye mu présenté wu ba pare man la Babacar Sylla bu Mati Awa Ndiaye Mati Awa bu Awa Maram Ndiaye Awa Maram bu Mor Ndiaye bu ñangwuli Amadou Attakan man nag Parba dama fa mën a duggee ñaari bunt su ma neexee bu ma nee Babacar Sylla bu Mati Awa Ndiaye dama naan Mati Awa bu Baba Mati bu Murun Fajula bu Njaga Fatim Sylla Amadou Attakan ñaari bunt yooyu yëpp bu ma ci neex ma jaaree fa parce que sunu wayjur sunu yaay Mati Awa Ndiaye yaayam Parba la bokk mais ci Parba ci ñangwuli la bokk baayam di Baba Mati ci Parba la bokk waaye mu jaaree ko ci Njaga Fatim Sylla kon ñaar yooyu yëpp bu ma ci neex topp ba ci Amadou Attakan nag Maamu Ndiaye ko jur Maamu Ndiaye Baka Sadiq Biram Pend Tabara bur ba Jolof Lat Samba Buri Jëleen Biram Njéemi Kumba Bukari Biige Biram Kura Kan te seddaagu leen Biram Njéemi Ileer Layti Cukali Njaajaan Njiglaan Saare Njaajaan Njaay nag moom la ñuy wax Abu Darda kon loolu lu ma doon présenté wu la rek pour wax ni ma bokkee ci Parba léegi nag ma ñëw ak sama mbokk yiñ ma booleel wala samay sang donte ñu ngi daw deuxième naan sama frère ma ñëw fas yéene leeral tuuti rek ma njëkkee ci Korka Ndiaye soxna Korka ñi ngi bokk ci Murun Fajula moo gën a jege au lieu ma wax Njaga Fatim Sylla parce que Njaga Fatim man ak moom ak Assu Ndiaye ñëpp fa daje mais fi ma bëgg a ñëw mooy Murun Fajula moo jur Baba Mati moo jur Mor Anta kon Baba Mati ak Mor Anta ñoo bokk benn bàyyi Murun Fajula moo leen jur Baba Mati jur Mati Awa jur ma Mor Anta jur Saaliwu Ndiaye jur Korka Ndiaye mii kon Korka Ndiaye sama sang la fii nii waaw ñoo bokk benn maam muy Murun Fajula mi Njaga Fatim jur bu Amadou Attakan Astu Ndiaye moom tamit mën naa wax même chose ñoo bokk benn maam ci Njaga Fatim Sylla donte su ma neexee itam ma dem jëli ci ñangwuli moom bokk nañ ci ñangwuli mais bokkaat nañ ci Njaga Fatim Sylla parce que moom boo toppee côté baayam maanaam maam Ousmane wala sama nijaay Ousmane donte moom mi ngi daw naan sama yaay la sama càng gi nag ma ko jox asu yow sama sang nga Maodo sama sang la waaw ndax Njaga Fatim Sylla moo jur Soose Awa moo jur Amadou Faati Ndiaye mii moo jur Ousmane Ndiaye moo jur Astu Ndiaye mii ma doon waxal waaw Astu nag wax dëgg yàlla sama sang nga kon moom noonu la ñu bokk ci beneen wàll boo xam ne bokk naa fa ak Astu Ndiaye ba léegi mais boobu mën nañoo dem ci ñangwuli Astu Ndiaye ñangwuli moo jur Amadou Atta Ndiaye moo jur Faati Kumba Ndiaye jur Ousmane Ndiaye jur Astu Ndiaye mii ma doon waxal léegi kon boo seetee Ousmane Ndiaye papaam dafa bokk ci Njaga Fatim Sylla yaayam bokk ci ñangwuli loolu moo waral moom ñu bokk ñaari yoon yooyu kon su ma boolee Njaga Fatim Sylla ak ñangwuli moom it ba tey ñoo fa bokk benn maam waaw ndax ñangwuli mi jur Mor Ndiaye moo jur Amadou Atta Ndiaye te Amadou Atta Ndiaye jur Faati Kumba jur Ousmane Ndiaye jur Astu ñangwuli moomu moo jur Mor Ndiaye jur Awa Maram jur Mati Awa Ndiaye mu jur ma ba léegi foofu sama sang la fa doon waaw léegi nag ma ñëw sama digganteeg Maodo Ndiaye bu ñiibi sëñ Maodo ñu ngi koy nuyu bu baax Maodo Ndiaye moom tamit ba léegi ñi ngi bokkee ci ñangwuli parce que ñangwuli moo jur Amadou Atta Ndiaye moo jur Mor Kumba moo jur Mbay Atta jur Maodo Ndiaye bii doon waxtaan ak ñun léegi te naan sama frère la xam naa sama càng gi la bëgg a dàq rek waaye jox ma sama sagar yi wax dëgg yàlla sama cousin nga kon moom noonu la ñu bokkee ñangwuli moo jur Mor Ndiaye ak Amadou Atta Ndiaye nga Amadou Atta bu mag la ñu Amadou Atta kan mais Amadou Atta Ndiaye ak Mor Ndiaye ñoo bokk benn baay ñangwuli moo leen jur Mor Ndiaye jur Awa Maram jur Mati Awa Ndiaye mu jur ma fee Amadou Atta Ndiaye jur Mor Kumba jur Mbay Atta jur Mbay kii Maodo Ndiaye mii ma doon waxal léegi waaw kon yaakaar naa ne ñun ñeent nii la ñu bokkee ci li ma xam man insha allahu taala
léegi nag ma tëjee audio bi nga xam ne dama bëggoon wane rek ne Amadou Atta Kane mi mag nga xam ne moo sañ ci moo jaboote Parba ñeenti doom yi mu jur ñang wuleeg Amar Wuli Njaga Fatim Silla ak Murun Fatim Silla ñett ñi ma booleeg ñëpp tey boo seetloo suñu mbokk gi ñu liyee daanaka dafa tënk ci diggante Njaga Fatim Silla ak ñang wuli parce que ñoom seenu njaboot dañoo jaxasoo lool moo tax ñu agsi ci ñaari maam yooyu rek yeneen maam yi ci des yëpp tudduñu ko parce que ñun suñu mbokk ci ñaari maam yi la gën a jaxasoo. jërë ngeen def ñu ngi leen di jégalu bu baax nag salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokk waa Ndiayène Parba man soxna Korka Ndiaye maa ngi ñëw rek di leen nuyu di leen ziyaare di kontaan ci kër gi macha allah fa tabaarakallah man maa ngi tudd Korka Ndiaye doomu Saliou Ndiaye ak Ndeye Ndiaye Saliou Ndiaye nag mooy sama papa moo ma boole Parba Saliou Ndiaye Amar Anta mooy papaam Amar Anta Maroun Fadioula mooy papaam Maroun Fadioula Njaga Fatim Silla mooy papaam Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kane mooy papaam ma ñëw ci li ma bokk ak El Maodo Mbay Atta moo ko jur Mbay Atta Mor Kumba Ndiaye ko jur Mor Kumba Ndiaye Amadou Atta Kane mu ndaw moo ko jur Amadou Atta Kane mu ndaw ñangulee ko jur ñanguli Amadou Atta Kane moo ko jur kon El Maodo sama frère la ndax ñi ngi tase ci Amadou Atta Kane Amadou Atta Kane moo jur ñanguli Amadou Atta Kane moo jur Njaga Fatim Silla ñu bokk benn papa Njaga Fatim Silla mooy sama maam ñanguli mooy maamu El Maodo bu ñibbi kon ñu bokk benn papa suñu maam ñoo bokk benn papa kon muy sama frère ma ñëw ci li ma bokk ak Ndey Assu Njaay Ndey Assu Njaay dañoo bokk ñaari yoon benn yoon bi Assu Njaay Ousmane Njaay ko jur Ousmane Njaay Amadou Faati moo ko jur Amadou Faasi Soose Awa Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kane Njaga Fatim Silla boobu mooy sama maam mooy maami Ndey Assu Njaay Bergabon booboo gën a jege ci maag Ndey Assu Njaay Bergabon ma ñëw ci beneen biñ bokk Ndey Assu Njaay ñu bokkaat Ndey Assu Njaay Ousmane Njaay ko jur Ousmane Njaay Faati Kumba Njaay ko jur Faati Kumba Njaay Amadou Atta Kane mu ndaw ko jur Amadou Atta Kane ñangwuli moo ko jur ñangwuli Amadou Atta Kane moo ko jur kon ñu bokkaat foofu Amadou Atta Kane nekk suñ maam ñun ñëpp ndax Amadou Atta Kane moo jur ñangwuli muy maamu Ndey Assu Njaay Amadou Atta Kane moo jur Njaga Fatim Silla muy sama maam ñu bokkaat foofu am na geneen bokk nañ guñ bokk maag Ndey Assu Njaay Bergabon muy ci coota gi waaye comme ñi ngi Parba googu bu dee ci googu nag moom sama doomu nijaay la ñi may dégg xam nañ ci dara ma ñëw ci imam Babacar Silla lu ñu bokk imam Babacar Silla Mati Awa ko jur Mati Awa Baba Matee ko jur Baba Mati Meroun Fadioula ko jur Meroun Fadioula Njaga Fatim Silla moo ko jur Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kane imam Babacar Silla bu dee ci côté boobu maa ngi moom ñoo bokk benn maam muy Njaga Fatim Silla ma ñëw ci beneen biñ bokk maag imam Babacar Silla imam Babacar Silla beneen mbokk biñ bokk mooy Mati Awa ko jur Mati Awa Maram a ko jur Awa Maram Mor Njaay ko jur Mor Njaay Amadou Atta Kane mu ndaw a ko jur Amadou Atta Kane mu ndaw ñangulee ko jur ñanguli Amadou Atta Kane mu mag a ko jur kon ci côté boobu Amadou Atta Kane moo ñuy liyee ndax moo jur sama maam Mataar jur maam Mataaram moom it am na beneen liyee bu ñu boole muy cooto ci boobu laa toppee sax ba naan ko imam Babacar Silla moom frère sama doom baay. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa Ndiayène Parba man la soxna Fando soxna si xaas Moxtaale Ndiaye di rafetlu bu baax émission bii nga xamante ne suñu nijaay ñoom ñoo ko xalaat muy nijaay Moxtaale Ndiaye ak nijaay Demba Aram Ndiaye ak képp koo xamante ne jox nga ci sa xalaat di la ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay bi waaw. tey jii nag ci dañu bëggoon a ñëw ci émission bi lu ngeen bokk ñu jagleel ko kii di imam Babacar Silla ibn Ngagne Silla ak Ndey Assu Njaay bu Koungheul di doom ci Ousmane Njaay ak Maodo Njaay bu ñibi di doomu nijaay Mbay Atta ak sama mag ji di Korka Njaay di doomu Saliou Njaay ca Kaolack damay rappelé wu rek ñeenti doomi Ndiayène Parba yi nga xamante ni mooy Maodo Njaay ak Assu Njaay ak Korka Njaay ak Babacar Silla fu ñu jógee ko waaw Maodo Njaay Mbay Atta moo ko jur Mbay Atta Mor Kumba
Amadou Atta bu ndaw ñanguli Amadou Atta kan bu mag. kii di Ndeye Assou Ndiaye Ousmane Ndiaye moo ko jur Ousmane Ndiaye Amadou Ndiaye moo ko jur Amadou Ndiaye Socé Ndiaye moo ko jur Socé Ndiaye Ndiaga Fatim Silla Amadou Atta kan bu mag. encore ki Ndeye Assou rek Ndeye Assou dafa bokk ñaari yoon Farba ndax Ndeye Assou tamit Ousmane Ndiaye moo ko jur Ousmane Ndiaye Fatou Kumba moo ko jur Fatou Kumba Amadou Atta kan bu ndaw moo ko jur Amadou Atta kan bu ndaw ñanguli Amadou Atta kan bu mag. ñëwaat ci Babacar Sylla dafa bokk ñaari yoon Farba Babacar Sylla Mati Awa moo ko jur Mati Awa Maram moo ko jur Awa Maram Mor Ndiaye moo ko jur Mor Ndiaye ñanguli Amadou Atta kan bu mag bi. Babacar Sylla nee naa bokk ñaari yoon Farba Mati Awa moo ko jur Mati Awa Baba Mati moo ko jur Baba Mati Murun Faaju la Ndiaga Fatim Sylla Amadou Atta kan bu mag. ma ñëwaat ci Korka Ndiaye Korka Ndiaye Saliou Ndiaye moo ko jur Saliou Ndiaye Amar Anta Murun Faaju la Ndiaga Fatim Sylla Amadou Atta kan bu mag. ginnaaw ba ma présenté ngi leen jur ba pare dama bëggoon a ñëw ci seen lien ci li nga xamante ne moo leen boole daal ak seen maam niñ bokkee. waaw kii di Maodo Ndiaye ak Assou Ndiaye laay njëkkee waaw Maodo Ndiaye su ma yeboo ni rakk la ci Assou Ndiaye ndax Ousmane Ndiaye la ak Mbaye Atta te ku ne xam na ne Ousmane Ndiaye ak Mbaye Atta ñoo bokk benn baay donc foofu Maodo Ndiaye rakk Assou Ndiaye la ndax kii di Ousmane Ndiaye ak Mbaye Atta ay doom yëkk ak doom wëllu la. waaw Assou Ndiaye ak Maodo Ndiaye bu ñibbi ki seen ci ñaari wàll yëpp ñoom ñaar ay doom baay la waaw ñoom ñaar ñoo bokk papa ñoom ñaar kon kii di Assou Ndiaye mag la ci Maodo Ndiaye ñibbi. damay ñëwaat Ndeye Assou Ndiaye ak Maodo Ndiaye Ndiaga Fatim Sylla ak ñanguli Ndiaga Fatim Sylla ak ñanguli ñoo bokk baay beneen côté bi ci ñanguli ñoo bokk baay ci yeneen ci ñaari côté yëpp ñoom ñaar ñoo bokk baay. Imam Babacar Sylla ak Ndeye Assou Baba Sylla doomu bàjjenu Ndeye Assou la ndax Ousmane Ndiaye ak Mati Awa seen maam yi ñoo bokk ndey ak baay donc Mor Ndiaye la ak Amadou Atta. Assou Ndiaye ak Korka Assou Ndiaye ni mu bokkee Korka nii la Assou Ndiaye ak Korka ay doomi baay lañu ci Ousmane Ndiaye ak Saliou Ndiaye ay doomi baay lañu ci côté Ndiaga Fatim Sylla mais ay doomi bàjjen lañu ci côté ñanguli. ñoo ba tey ci Babacar Sylla kii di Babacar Sylla ak Maodo Ndiaye ñibbi ak Korka Ndiaye ay doomi baay lañu ñoom ñett. boo jëlee si ñaari côté yëpp Maodo Ndiaye doomu bàjjenu Babacar Sylla kon nga xool ba tey tamit ni foofu kii di imam Babacar Sylla ak Ndeye Assou Ndiaye bu Koungheul ñoom ñooy jox Baba Sagoru Ndiam. ñëwee ci Maodo Ndiaye ak Korka seen ñaari baay ñoo bokk baay kon nag Korka seen ñaari baay mooy Mbaye Atta la ak Saliou Ndiaye seen baay ñoo bokk baay. Babacar Sylla doomi bàjjenu Korka la ci ñanguli Korka ci ñanguli Korka yaay la ci ñanguli Korka yaay la ci Baba ndax Awa Maram Ndiaye mi nga xamante ne moo jur Mati Awa jur Babacar Sylla bàjjenu Korka la kon foofu nga gis ni Mati Awa doomi bàjjenu Korka la moo tax Korka nekk yaay Babacar Sylla. léegi Assou Ndiaye ak Korka moom ay doomi baay lañu parce que Ousmane Ndiaye ak Saliou Ndiaye ay doomu baay lañu ci côté Ndiaga Fatim Sylla mais waaye nag ay doomu bàjjen lañu ci côté ñanguli. waa asalaamaaleykum waa Ndiayane Parba Bakar Ñang doomu Coro Sow sëtub Mortala Ndiaye di sëti ci Hadji Maodo Malick Ibnu Socé di ñëw nag ci suñu invité yi di leen jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm di rafetlu lool taxawaay bi di wax rek ne li ñuy jàngat ci li fi jaar buñ ko seetloo
tey xam ne ci ñaari keno rek lañ bokk mooy Ñang Wuli ak Njaga Fatim Silla. Njaga Fatim Silla ak Ñang Wuli ñoo bokk bay kuy seen bay mooy Amadou Attakan Maamu Njaay Bakka Sadeex Biram Penda Tabar Lat Samb Buuri Jëleen Biram Njéema Kumba kilifa yi Biram Njéeme Kumba Bukaari Diige Biram Kurakan Tase Daagu Leen Biram Njéeme Eleer Layti Cukli Njiglaan Sare Njaajan Njaay kon li ma wax bu ñu ko seetloo rek mooy ñaari keno lañ indi tey di rafetlu nag lépp sama maam Mortala sama xarit sama soppe defar na tableau bi du jar ñu ciy ñëwaat li ma ci audio bi ma njëkk a déglu dafa mel ne boobu la ma yàlla wax ne ma bii ngay déglu muy audio Astu Njaay bu Bergamo ma dégg ko mu ne Ababacar Sylla ñaari yoon laa bokk ak moom may dellu si waat sama wax jële rek dama wax ni soo bul wax la ne lii laa bokk ak moom da nga naan lii laa xam ci lu ma bokk ak moom ndax moom ñaari mbokk la indi ma wax ne heure bu ngeen fi indee lenn nit mën nañ na cee teg leneen ba tax na da leen wax rek ne lii laa xam ci lu ñu bokk pour sama kilifa yi may déglu ak ñi xam mbokk gi ñoom ñoo tax may def audio bii ak Astu Njaay tamit ak imam Babacar Sylla ñu xam ne mbokk gi du ñaar rek bokku leen ñaari yoon rek da ngeen a bokk ñeenti yoon ci Njaayeen Parba ñeenti yoon bokk ngeen ko Njaayeen Parba ni ngeen bokkee ñeenti yoon Njaayeen Parba yomb na damay jël benn indi ci ñaar jëlaat beneen bi indi ci ñaar muy ñeent bi njëkk bi mooy Njaga Fatim Sylla moo jur Maroon Fadioulah moo jur Baab Mati moo jur Mati Awa moo jur Babacar Sylla Njaga Fatim Sylla moo jur Soose moo jur Faat Njaga moo jur Ousmane moo jur Astu Njaay bu Bergamo benn mbokk bu njëkk baa ngi noonu léegi boo jëlee Njaga Fatim Sylla mi nga xam ne moo jur Maroon Fadioulah jur Baab Mati jur Mati Awa jur imam Babacar Sylla boo ko yóbboo ci Ñang Wuli tamit dafa bokk ak moom parce que Ñang Wuli moo jur Amadou Atta moo jur Fatou Kumba moo jur Ousmane moo jur Astu Njaay Bergamo muy ñaari mbokk gi rek ñëw ci Njaga Fatim Sylla boo jëlee Ñang Wuli aussi kazalika noonu lay demee boo jëlee Ñang Wuli moo jur Amadou Atta moo jur Mor Njaay moo jur Awa Maram jur Mati Awa jur imam Babacar Sylla nga ñëw ci même Ñang Wuli ji bi ma waxoon léegi mu bokk ak Njaga Fatim Sylla nga ñëwaat ci Ñang Wuli dem ci Njaga Fatim Sylla parce que Ñang Wuli moo jur Amadou Atta jur Mor Njaay jur Awa Maram jur Mati Awa jur imam Babacar Sylla waaye tamit Njaga Fatim Sylla moo jur Soose Njaay jur Faati Njaay jur Ousmane jur Astu Njaay Bergamo kon foofu tamit boo xoolee Ñang Wuli ak Njaga Fatim Sylla ñoo bokk bay di Amadou Attakan kon ñeenti mbokk yaa ngoog ba tax na li ma wax rek bu ñu xamul daal nee naa ne lii laa xam ci lu ma bokk ak ñoom ndax vraiment bokk ngeen ñeenti yoon ci li ma xam man amaana tamit man ngeen a bokkee beneen côté boo xam ne bii génnut ci Njaayeen Parba gi voilà lii daal laa xamoon ne amoon naa ci loo xam ne lii danaa ko rectifier di jéggalu nag bu baax a baax di jéggalu sama kilifa yi nga xam ne ñoo jël liggéey bi teg ko sama loxo ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci waroon na daal indi lii la te yaakaar naa ne li kay mottali daal mooy sama maam Mortala mi nga xam ne tey macha allah yal na ko fi yàlla yàggal te wér moom ak sama tonton Demba Aram ak sama tonton Badou ndax tey commandé rek ci ñoom nga naanee ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah
ba beneen yoon ci yeneen ñeenti doomi Ndiayène Parba